bokk jullit yi bokki taalibe yi bokki réew mi yëpp ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam li tariqati muridiyya xafidahu llahu taala wa raa muy kàddu yu jëmale ci mboolem bokk jullit yi ci réew mi yëpp ak mboolem bokk taalibe murid yi sañu digal sañ leen a tere kon ci ndigalu sëriñ bi ginnaaw bu mu nuyoo ñëpp di ñaan ñëpp di dellu siwaat di dellu ci alxuraan li mu santaane rek wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraat wa bashiri saabiriin allazina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. kon xew-xew bi nga xam ne moo xew ci biir réew mi ak ci lenn ci réew yi ñu jële muy li ñuy wax zahira mooy li ngeen tuddee phénomène loo xam ne lu xew la te kenn xamul lu mu doon mooy ñi dugg ci biir gaal yi di dem bitim réew ngir sàkku ji alal lu ñu dundale seen njaboot ak lu ñu tedde ba xam ngeen li xew lépp xew ci muy jéye ju rëy rëy te alxuraan benn bakkan bu faatu rek lu diis la man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala naas jamii'an wa man ahyaha fa ka'annama ahya naas jamii'an kon benn bakkan bu faatu rek lu diis la ci suñu borom waaye lu diis la ci sëriñ bi nga xam ne tey responsabilité la ci nekk ndax képp koo xam ne ñëw nga ci moom kat yaakaar sëriñ Tuubaa danga koy wax ne ko dama laa jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira kon sëñ bi dalaa sañ a digal ci wàllu àdduna sañ laa tere ci wàllu alaaxira sañ la cee tere ci àdduna ak alaaxira lu mu gis jàpp ne lu baax la dana ko def lépp lu mu gis jàpp ne baaxut tam du ci xaar sax nit ñi di ko wax bu dee lu mu war a dox da koy dox bu dee lu mu war a wax mu di ko wax loolu waxtu nekk ma di ko fàttali sëriñ bi ko xam responsabilité la ndax li ko fi bàyyi mooy soxla doomu aadama yi ak bindeef yi dafa baaxoo nag nit ñi li ëpp li xew ci jamono mooy lépp lu ñuy wax rek li ñuy bëgg ñu wax ko ci rajo wala télévision waaye kilifa koo xam ne boo waxee ñu dégg la waroo wax ci rajo wala télévision ndax loolu ne ko suñu kilifa gu baax daa waxee ci Cheikh Saliou loolu da ngay mel kuy jébaane te sëriñ bi loolu du cëram du taxawaayam kon xam na ni bindee fi ak njabootam la ay taalibe la kon mi ngi ñaax nag ñi nga xam ne ay taalibe sëriñ Tuubaa lañ te digal ak tere képp la seq ñoom képp ku yaakaar sëriñ Tuubaa nga xam ne lii du sa cër ndax li ñuy def xaru la te alxuraan dafa wax ne famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi kon jug sàkku ji teraanga lislaam da ko santaane Sëriñ Tuubaa bind na ci bi ay bindam yu bari wa talabul xalaali fardun yentami li kulli muslimin bi xayri wahmi kon képp koo xam ne ab jullit nga wala nga di taalibe jug di sàkk lu lew loola lu war la ci yow loo xam ne farata la waaye teraanga ji loo koy doy mooy loo teddale sa jëm ak loo teddale sa njaboot kon nag nit bu jël loolu lislaam da ko tere loo xam ne wóor na day toroxal sa jëmm ba noppi nga door a am teraanga lislaam bëggul loolu moo tax loolu sëriñ bi nee na mi ngi yéen taalib bi yëpp tey laabire mbokk jullit yi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk lislaam bi nga xam ne mënuñ ko séddoo ak ñun dëkkal ci réew mi yëpp ñu xam ne kat wi yoon du yoon wu gën képp koo xam ne dem nga mënoo ñàkk génn booy dem itam war ngaa fexe ba demee ci yoon wu leer ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab ragal leen yàlla tarafetal ni ngeen di sàkkoo ndax fa inna nafsan lan tamuuta xata tastakmila risqaha benn bakkan du faatu lu dul mu lekk na wërsëgam kon li ñuy wax rek tukki du yokk wërsëg da koy dajale kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaaxaat taalibe bi yëpp di laabire mbokki jullitam yëpp ak mbokki réew mi ñoo xam ne yoon wi ñu jëm kat du aw yoon xam nañ ne nag jamono xat na naqari na waaye loolu itam nañ xam ne suñ borom moo ko wàcce ci àdduna ndax du réew mi képp àdduna sépp moo mel noonu
fañ jëm muy réew tubaab yooyu jëm ñoo gën a jaaxle ñëpp ndax ñoom adduna mooy seen diine li ñuy wax koom-koom mooy seen lépp ñun nag ñoo leen gëne wala ñun la suñ borom defee tawfeex ñu gëm yàlla gëm nañ leneen xam ne dogalu yàlla am na ñoom ku ci jaaxle da ngay xaru ñun nag loolu du suñu cër ab jullit dafa war a mu ñu tax xam ne suñ borom mi ko teg nattu bi moo xam la tax mu teg ko waxtu bu ko jeexale mu jeex doonte lee faggu nag mënta ñàkk ci dundu doomu aadama waaye nañ xam ne yàlla lu mu bind ci doomu aadama nit ki du faatu mukk te jotu ci loolu te ñu xam ne itam nag ñi dëkk ci biir réew mi nañ xam ne am réew ñoo koy defar mooy ñi dëkk ci biir réew mi kenn du jógee bitim réew ñëw di leen defar seen réew kon ñi nga xam ne ñoo toll ci foofa it nañ xam ne li war a jiitu mooy jéem a fexe ñun toogee ci biir réew mi seet ni ñu mën a fexe ba dund ci biir réew mi ku war a dem ba xam ne war ngaa génn wala fa la sa wërsëg demit fa la sa wërsëg nekk booy dem nga demee ci anam gu leer goo xam ne du bokk ak lii ndax gaal yi ñuy jaar dem du lu doomu aadama war a dugg ngir tukki rawatina ci fu sore noonu kon loolu ku ko def itam xaru la te lislaam bëgg ko xaru ndax xaru kat diis na kenn yéenewu ko sa mbokkum jullit ndax ku ci faatu sawara nga jëm ndax ku rey sa bopp te tey ko sawara nga jëm kon wala tulqu bi aydikum ila tahlukati kon loolu dara jiituwu ko ci lu mel noonu kon sëriñ bi nee na mi ngi ci ñaaxaat taalibe yëpp ñoo xam ne adduna jafe na jamono jafe na waaye nag suñ borom mi ko indi sayaj'alullahu ba'da usrin yusra kon Sëriñ Tuubaa xutba bi mu defoon 1921 bi muy woote jumaay Tuubaa ji bokk na ci lam ci waxoon lépp loo xam ne soxlaati ngeen ko wala loo xam ne mun leen koo ñàkk rawatina lu mel ni néegu yàlla bi na ngeen ci def seen kéemtalaayu kattan la ngeen man ak la ngeen mënut lu ngeen ci mënul ngeen dem laxasaayu wuti ko ci anam gu sell kon loolu ab sàtt la dafa ci seen kattan yam ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusra kon adduna du maase rek di naqari waaye du maase rek di neex fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran adduna noonu la ko suñu doon bindee fa yawman tara usran wa yawman tara yusra kon nañ rafet njort te xam ne bekkoor fu mu mas a amee naataange ci topp ne ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon neewoon na ñu ngi ñaan lool naataange waaye naataange joo ma fi gis ak bekkoor ci topp waaye itam bekkoor bu ma fi gis tam naataange ci topp kon na ñëpp seenum xel dal te xam ne sëriñ bi wërteefam ci ñaan ak jubbanti nit ñi taw jihaat ak irshadaat mooy wërteefam mi ngi leen di ñaanal waxtu ne ñëpp nekk ci jàmm waaye itam mi ngi leen di soññaan nag ngeen gën a góorgóorlu ci xam ne kat la ngeen di def muy bëgg a teral seen wajur la ngeen di def ngir bëgg a teral seen jëmm la ngeen def ngir bëgg lu ngeen jox addee li muy baax baax lépp nag la ci jiitu mooy sàmm sa jëmm ndax doomu aadama suñu borom da ko teral boo wax ci alxuraan wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa kon nekkam suñu borom da ko wormaal teral ko nag wërte fexe ba yanu loo xam ne moo koy teg boppam te loolu lépp kat dëgg la jom baax na waaye jomkat li muy baax da ngay bu fekkee ab julli nga dangaa war a jiital lislaam ak li mu digle nga tënku ca te xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daana wax ne adduna kenn du ko yenoo bopp am xel lañ ko yenoo képp koo gis mooy mu adduna sonn ko nag daa yenoo adduna ci boppam am xel lañ yenoo adduna yenoo xel adduna yi mooy loo jaaxle mooy nga xam ne lii luy jàll lay doon ndax noonu la suñu borom bindee adduna ndax leneen ci mu fassiroon yi sax dañuy wax ne yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf bi mu ko bindee xam ne doomu aadama ñoo ko seq ci sab'a samaawaat la ko def kon loolu lépp day jàngal doomu aadama ne ko sa dund wër ndànk-ndànk la war a nekk moo tax nit tam bu juddoo day am diir bu gàtt du mën a boo xam dara du mën a wax du mën a dox du mën a jëf du mën a lekk du mën a naan lu weesu la ko suñ borom wërsëgal ci wajoo saa su xëyee rek di gën a màgg di yokk kon loolu lépp suñ borom da ci jàngal doomu aadama ngir mu war def ndànk-ndànk ak war a def
kon sëriñ bi nee na mi ngi jaale ñëpp ñu ci ñàkk seen bakkan ndax am na benn dëkk boo xam ne kat lu ma ñaar fukki nit faatu nañ fa te ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa kon loolu diis na mbokk jullitam yi mu bokk réew mi itam te yaakaaru Sëriñ Tuubaa te bokk ci itam ku ci faatule ma ngi ànd ak yow naqari di ko bokk yow di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp itam yàlla def jàmm ci réew mi indi fi ak dal gi mu tàmbalee ko ci xel yi ak xol yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu